machine ba joona suubu leen dem gaar ba jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Falilu Sëriñ Fallou Mbacké ibnu Cheikhul Khadim moo ngi gane àdduna ci atum 1888 tolloo ak bisu ajuma 26 rajab foofee ca Daaru Salaam waajuram bu góor moo ngi tudd Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul waajuram bu jigéen soxna Hawa Boussa moom Sëriñ Fallou Mbacké nekkoon ku bëggoon alquran lool waajuram bu góor sax moo ko dal dal alquranu karim Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ak magam ju baax ja Sëriñ Moustapha Mbacké al Karim Sëriñ Dame Abdourahmane Lo moo ko mottalil njàngu alquranam foofee ca Daara Alimul Xabir Sëriñ Fallou Mbacké nekkoon ku bëggoon xam-xam lool ku ci daan sonn lépp mu defoon koy téem sëriñ Maam Mor Jaara Mbacké moo ko dàmbaleel njàngum xam-xamam ak sëriñ Maam Cerno borom daaru Sëriñ Fallou Mbacké nekkoon ku diina ñoroon ku bëggoon alquran lool loolee sax waral na mu bindal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul lu toll ci ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett nekkoon ku suñ borom mayam ci wàllum langue arabe ba tax na mu way Cheikhul Khadim ay wayu yéeme moo ngi aj Màkka ci atum 1928 ànd ak ki nga xamante ni moo nekk Sëriñ Mbacké Bousso ak maam Cheikh Anta borom gaawaan Sëriñ Fallou Mbacké nekkoon ko nga xamante ni ku bëggoon alquranu karim nekkoon ci toolu lislaam di ko liggéeyal saa su nekk Sëriñ Fallou Mbacké sos na ay dëkk yu bëree bëri bokk na ca Ndindi ak fu ñuy wax Ali Naylul Maram Madina booba Touba Mérina ak Touba Sorong ak Touba Bogo lépp nag ngir jàggale alquranu karim ak li nga xamante ni moo nekk liggéey yëpp Cheikhul Khadim Khadimu Rasul bi mu fi bàyyi woon Sëriñ Fallou Mbacké moo ngi tàmbali liggéey jumaa ji ci atum 1949 ànd ko ak mbokki taalibe yëpp lépp nag ngir mottali naa li magam ju baax ja Sëriñ Moustapha Mbacké al Karim ci atum 1963 7 janvier ci lañu njëkk a julli ci jumaa yu Touba jile Sëriñ Fallou Mbacké nekkoon ko nga xamante ni moom moo xotti yoon yi yaatal ko ba ñu mën a am fu ñu jaar indi courant bi waaye sos fu ñu wax marché Ocass 1959 ba 1963 Sëriñ Fallou Mbacké nekkoon na borom xikma ku daan woo nit ñi ci jaamu yàlla ku tabe woon ku baaxoon lool te lewet te amoon yërmande lool ci mbindeef yi rawatina ñi nga xamante ni ñoo féete ak wàllam ci wàllum Cheikhul Khadim Sëriñ Fallou Mbacké moo ngi génn àdduna 6 août ci atum 1968 lépp nag ay atam tolloon ci juróom-ñetti fukki at ak ñett rek mu liggéey fi liggéey mucc ayib ba nga xamante ni lépp ci la yoon daal di leere rawat na yoon wi nga xamante ni moo nekk liggéey Cheikhul Khadim rawat na yoonu murit moom jàmbaar ja Sëriñ Fallou Mbacké du ko ñaanal suñu borom yokk ay leeram te taas ci barkeel yaa jara way yaa jara joxi daaya